ne alhamdulilah mboolem xeet cant laa ñëwee suñu borom ne si borom ba nga xam addabana yar nañu bil xuraan ci alxuraan ak kii jaay te maanaam mu yaroon def na alxuraan muy sunu yar wa hasabu tam sell axlaaqanaa suñu jikko yëpp bi sunnati saahibil xuluqi ci sunna borom jikko ju tedd jamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu borom moo ko ne wa innaka la ala xuluqin asimin teg ko ci lenn lu jikko ju rafet rek waaw daxaanaa woonoon na moom moomu nag ilaa makaarimi laxlaax jëmeni ci tedd ngay jikko wa moom sati ak waare goo xam ne alxasat bi aji rafet la ak bi aji àtte wa xaala taala fi kitaabi karim sunu borom wax ci téeréem bu tedd ba ni wax yonente bi ni ko nabbi ibadiya anniya ana alxafuru rahim yow yonente maa ngi lay wax nga yee sa jaam yi nga xam maanaam ñoom laa boole ak yow ni annaa man ka naka man sunu borom de annaa man alxafuru maay aj jéggale ji rahima aj yërmaane ji waaye la ma ca dolli mu ne wa anna hasaabi wal asaabu lalim sama mbugal gi ne mbugal gu tar la gu métti la goo xam ne kii képp koo xam ne kii ne digal naa la nga def ko ma tere la nga bàyyi la wala tere mbugal googu dëgg ci mucc faaw te mbugal gu métti la goo xam ne kii képp koo xam ne kii doo ca gën mukk moo tax nag mu ne yaari jikko yooyu la anna xafuru rahim wa anna hasaabi wal asaabu lalim mu del wax wa salaatu wa salaamu mucc ak yow yàlla nekk suñu sànq bi nga xam mooy yonent bi saarixi lamin ki nga xam maanaam mooy aji dëggu ji te ku ñu wóoru ko wa sayyidil xalqi mooy sangu bindeef ajmahiina mboole seen wa ala alihi wa sahbihi wa suhbatil mu'minin ñi nga xam maanaam ñooy meññeti way gëm ñëpp ilaa yow mit ba ci bis bu génne ba ne mu dellu wax nag maanaam alxuraan day man boobu xadaaret maanaam mooy ballukaay ay ak maandu wala ak kii fi kulli samaan yëpp jamono wa makaan ak bépp barab wa innahu nakom alxuraan la tansilu ne sunu baara wàcce na ko min ak kii bi mu tukkee ci tut aji atte ja xamirin tey aji sant ja maneen tey xiwalaa kon ba afalaa yadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi xayrillaahi lawajaduu fii ixtilaafan kasiiran ndax maanaam seetantal ngeen alxuraan ndax su fekkee maanaam daa doon loo xam ne ne lu bàyyi ko ci suñu borom la ne wutee da ci bari lool waaye ne am genn wute amu ci maanaam digle lu baax tere lu bon rek moom moo nekk ci alxuraan ba mu def faaw wa maa faddala gënul nag moom suñu borom diine ko si diine ala saahid adyaani ci mboolem diine yi nag illaa bu set ndare maanaam mu doon kiimaani jamono moom alxuraan wa ayatul husna tey kiimaani jamono yëpp kitaabullaahi ne téer suñu borom bii alxuraan bi alxuraan ne maa ngi leen di xamal ne fa in jaxaltu moo bu fekkee def ngeen ko bay ne ay diikum seen diggante ay loxo nga naa jàpp ko jàpp bu wér lépp lu mu leen digal ngeen def ko lu mu leen tere ngeen bàyyi ko kaana dana nekk lakum ñe leen xaaxida mu di wamat leen fil axira ci àlaxira el maxfira jëmale ci njëggalum suñu borom wala baat ak ngërëmi suñu borom su ngeen keegee jàpp ngeen alxuraan li mu digle ngeen def ko li mu tere ngeen watandi ko daal ne dana jàpp ci seen loxo yóbbu leen ci àlaxira mu yóbbu leen ci njëggalum suñu borom jox leen ngërëmu suñu borom loo xam du leen tàggoog moom muy nag wa in jaxaltu moom su fekkee def ngeen ko war a sóoriku seen ginnaaw nag maanaam fa ko sànni ci àll ba nag amu leen soxla ci li muy digle li muy tere amu leen soxla ah kaana dana nekk ni lakum ñeen leen saa yi xam muy aji wamat leen di aji maa ngi leen fi laaxira ci àllaaxira illa daa jëme leen ci alkande doon wëndi daal ak sawara tey fa laa ne loolu ndax mënta ñàkk mukk ndax waxoomu alquran loolu huwal marjaan mooy li nga xam maanaam moo gën a rafet wurus loolu moo gën a rafet wurus marjaan te it maanaam la muy digle mooy wa yaamuru naa dana digal moom alxuraan bi biri ci ak topp yàlla wasilet ak dokk bokk wala amaan ak kóllëre wa bil haddi dina digal nu maandu te ba lisaan ak rafet waxtu bu nekk wa itaa sel xurbi mi ngi nuy digal it maanaam ñu jox ñi nga xam ne dañu noo jigéen maanaam te doon suñu bokk ñu jox leen lan leen war a jox seen ak wayen ha fa waxtu bu nekk moom alxuraan mi ngi tere andi fa saay ci ay ñaati wal munkar ak lu ñu si wala saay akuma yàlla ko fil addis yi ne nekk addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ahlul quraan ñi alxuraan daal di gën a wér fu ñooñu ahlullahi ñooñu suñu borom bu fekkee ay sa njabootu suñu borom daal ñi nga xam ñi maanaam dañoo nekk ci alxuraan di ko jàng ak di ko jàngale ba noppi rek di jëf li jëfe li suñu borom digle li alxuraan digle ñi di ko jëfe li mu tere ñi di ko wattandiko ne ñooy njabootu suñu borom ci misaal bi ñëpp suñu borom a leen moom waaye nag bi mu leen mooyee ba noppi nag dafa am ci biir ñi mu settee ñoo xam ne da leen ber fee xaasal leen xaas yoo xam ne ji maanaam loolu moo wax mu ni ahlullahi ñooñu suñu borom ndax maanaam ñëpp ay bindeef lañu ñëpp jaami suñu borom lañu waaye nag bi suñu borom dogalee ñëpp mu moom leen itam am na ñoo xam ne da leen a beral loxo beral gi mu leen beral loxo rek mooy li nga xam lii maam mooy li ko gënal mu fab loolee teg ko ci seen loxo ñii di ci liggéey guddi ak bëccëg booleeg di jëfandikoo la suñu la mu digle lépp la mu tere yëpp ñii di ko wattandiku ñooy ñi nga xam ne ñooy ahlullah ñooy yàlla ñooñu kon nag noonu fas yéene góorgóorlu sax jëfandikoo suñu borom te képp koo xam ne ki yaa dogal na nga mën a ngay jàngale alxuraan itam wala ngay di ko jàng wala ngay di ko jàngale mu wóor la ni yaa ngi am nga loo xam lii kenn am ko cër bu waaye mën a am ci àdduna rek jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di jëfe ndigal suñu borom wat tere ne moo ko gën ndax suñu borom ci bopp alxuraan maanaam mooy li nga xam ni mooy téere bi suñu borom wàcce ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi di joxe ci ndigal yi suñu borom yi wattandi ko tere yëpp mu def ko ci kon ñi nga xam ne ñii maanaam da koo seet da leen a seet tànn leen fab alxuraan boole ko ñoom ñii di ci liggéey guddi ak bëccëg ñooñu buñ ñàkk fële nañu xam ne li ñu am kenn amu ko
lépp loo xam ni nag képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am cër boo xam ni kenn amu ko nag na nga ko xam te jàpp ko bu baax kon na fas yéene fonk ko bu baax te jàppat ko bu baax te xam ne alxuraan mooy li nga xam lii maanaam moom mooy doxal adduna ndax wax nañu ni suñu xëyoon suba ba jant so maanaam te kenn jëngut benn baatub alxuraan adduna day tukki te it ñi nga xam ne ñi maanaam dañoo nekk ci leneen itam ñi nekk ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di jàng xam-xam ak di ko jàngale moo waral lépp loo xam ne lii suñu borom wàcce na ko ci adduna rek lu ci waay jëfandikoo rek ci li lew rek moom mu dagan ci yow ndax maanaam alxuraan ji jàng ak di ko jëfandikoo mooy daganal lépp loo xam ne nekk ci adduna lu maa doon rek loolu alxuraan moo koy daganal moo tax nag kon nan fas yéene góorgóorlu ci ñi nga xam ne suñu borom féetali na ñu góorgóorlu xam ne am nañ cër bu wér képp koo xam ne yàlla dogal na sam xel nangu ko ñii la ko jàngaloo nga fas yéene góorgóorlu bu baax te xam ne ab cër la boo xam ne bii kenn mënta am benn cër bu ko gën ndax ginnaaw suñu borom mooy ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu la xaafizuun alxuraan man wàcce naa ko te maa koy wattu ku ne xam ne nag kii yor ay yéreem maanaam yëkkati ko teg ko ci sa loxo bu wattoo yéree dina la wattuwaale yow ma nga xam yow yaa yor yéree kon loolu moom amul dara ñu naa tamit képp kon kuy jàng alxuraan ku ne bay boobu rafet njot te fas yéene góorgóor te xam ne mi ngi ci lu kii ndax Sëriñ Tuubaa am na genn xasaayid boo xam ne gii daf caa wax ni ko maanaam bu fekkan maanaam léegi adduna dafa demee ni géej daal mu wax ni maanaam alxuraan ci boppam maanaam mi ngi mel ne gaal boo xam ne gii soo ci duggee yow mën ngaa tëmb ci géej gi ba teere fa nga bëgg a teere te dara du la gàllankoor kon nag loolu dañ ko fas yéene xam te góorgóorlu yàlla suñu borom saxal ci jëfe ndigal suñu borom yi te wattandi ko tere mi te ñu góorgóorlu xam ne adduna amul solo